juróom-ñaari waxtu ci ngoon xibaaru marax yi li ci gën a fës te ñu namm ko jukkee Khalifa Ababacar Sall génn nag ca RFI di tontu ki nga xamante nag moo di leader bu Pastef Ousmane Sonko moom mi leen nag daal dina xam ne nag waa taxawu Sénégal dañoo mës a wuy ji ci dialogue bu ñu fi mës a woote ca wet ga ki la di Barthélémy Dias di xam ne nag waa parti socialiste dañoo war a jàppale candidature bu Khalifa Ababacar Sall. leneen ci ay ponk moom leader bu parti réew mi Idrissa Seck daal dina génn rek yey yàbbi ci tolluwaayu réew mi moom mi leen nag mu ngi xam ne justice bu Sénégal daf fi nekk ngir ñëpp te képp ku nga wax ne waroo bokk ca jongante njiitu réew yi dafa fekk waroo ci bokk moom mi leen nag mu ngi xam ne nag bëgg na jongante nga xam ne ñëpp ñoo ci bokk di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. ka dawoon rek jubali paaka imam ba ca bésu tabaski ba fële ca Bari Sine moom mi la nag di Djibril Tine doon nañ ko rek placé sous mandat de dépôt niki tey mu ngi nag fële ca maison d'arrêt ak correctionnel bu Foundiougne. reportage bu bés bi dañ koy jagleel pompiteer bu bon bi nga xamante ne mu ngi tàmbali dugg ci marché bu Sénégal ba tax suñu ndaw di Cheikh Tidiane Thiam dox daje ak ñenn ña yëngu ca boobule secteur rawatina ña nekk ca wàllum njënd meek njaay mi mbokk yi lii daf ab tënk la neskis ñu yaatal. ginnaaw ndogal bi nga xamante ne njiitu réew mi Macky Sall daal dina koy jël rek ngir bañ a samp ndëndëm ca élection njiitu réew yu ñu war a amal ngir njootu ñetteelu mandat ca atum 2024 waa coalition Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante nag moom moo ko jiite daal dinañu rafetlu bu baax a baax bile décision nga xam ne njiitu réew mi Macky Sall daal dina koy jël ñoom waa coalition Benno Bokk Yaakaar di xam ne na boobu les décision nekk na décision bu historique te day gën a wane rek ne njiitu réew mi Macky Sall ab homme d'état la te ku bëgg réew bu Sénégal ñi leen di waa coalition Benno Bokk Yaakaar ñu ngi xam ne yooyu les kaddu ci ab communiqué ba nga xamante ne daal di nañ ko xaat ñoom ñi le sax fale foofu ca coalition Benno Bokk Yaakaar dinañ daje ak njiitu réew mi wala sax daje nañ ak njiitu réew mi Macky Sall ni ki tey nag fële ca palais ngir ñu waxtaane rek kan moo nar a diriger boobu les coalition Benno Bokk Yaakaar ci jongante yéen war a amal ñaar fukki fan ak juróom ci weerum février atum 2024 maanaam kan moo war a nekk boobu les candidat. kuréel gii di conseil national du laïcat bu Sénégal tamit daal dina rafetlu bu baax a baax ndogal bi nga xamante ne njiitu réew mi Macky Sall daal dina koy jël rek ngir bañ a bokk ca jongante njiitu réew yooyu am ci atum 2024 ñoom ñi leen di xam ne bi la ndogal bu njiitu réew mi Macky Sall jël day daal di rek gën a suqali jàmm ji nga xamante ne am na fii ci réew bu Sénégal te gën a dalal xel yi ñi nga xamante nag ñooy kilifa diine yi ñoom ñi leen fare ci jàngo bi di xam ne tamit ne bi lee dogal day wane rek ne am na ay valeurs yi nga xamante ne mu ngi des ci réew bu Sénégal yu ci mel ni sàmm sa ay kaddu moo tax njiitu réew mi Macky Sall dogal bi mu jël ñoom rafetlu nañ ko bu baax a baax ñoom waa conseil national du laïcat yemuñu foofu ñoom nag ñu ngi ñaan ñu amal ay jongante njiitu réew ya nga xamante ni yu leer lay doon te jaar ci yoon ngir rek réew bu Sénégal mën a am dal ak jàmm. ñu àddu wax ci leneen njiital parti réew mi Idrissa Seck moom nag yéey na yàbbi wax ci tolluwaayu réew mi moom mi la di xam ne nag justice bu Sénégal moo war a àtte rek la nga xamante mooy ko war a dem ca jongante njiitu réew mi am déet lu ñeel bokk leader bu Pastef di Ousmane Sonko nag moom mi la di Idrissa Seck daal dina xam ne nag ne yoon dafa war a tëddee njaaxaanaay te bañ fi nekk ngir benn doomu aadama waaye tamit ku mu wax na waroo bokk ca yooyu lay jongante nga daal di koy xamee noonu rek moom mi la nag mu ngi ñaan ñu amal jongante yi ngay xamante ni ñëpp ñoo ci bokk ñu teewlu kàddu yi Idrissa Seck moom njiital parti réew mi. mais société lii tax mu am mooy justice mooy yow mii bu ma la tooñee ñu teg ma daan boo ma tooñee ñu teg ma daan te du ma fajal sama bopp doo fajal sama bopp donc nit ku nekk li nga xam ni lii moom la ñu bëgg mooy élection inclusive ku war a bokk Sénégal dafa am ay loi yu ñu wax ne boo defee lii def lii ñu teg la daan bi doo bokk loolu defuñu ko pour kenn ku mu dal ci sa kaw rek mu dal ci sa kaw mais loolu bu deñee c'est-à-dire bis bu ñu demee ba nga xam ni justice day dogal ñu ne la justice dogal bu ñu ko doxal kon kay tijji leen kaso yëpp y a des milliers et des milliers de Sénégalais yu nekk ci prison bi lu leen fa téye décision de justice yow parce que leader politique nga mucc ci loolu
ah wala boog ñu voté benn loi daal di ne ku am parti politique wala kuy defar politique loo mënti def mucc nga kenn du la teg daal bu boobaa defe naa ni 17 millions de partis ñooy am ah loolu rek mën a nekk mais société mënula am sans le commun respect par tout le monde des décisions de justice. Donc nañu jàpp ni élection inclusive la ñu bëgg maa ngi ñaanal Ousmane moomu nga wax sama jarbaat la j'ai beaucoup d'affection pour lui yaayam thiessoise la donc ñaanal ko mu génn ci problème yi mu nekk mais bu dalee ci kawam itam mu muñ yeneen élection ngi. mbirum complot bi nga xamante nag leader bu Pastef Ousmane Sonko daal dina koy wax rek ne waa gouvernement bi ak ñenn ñu fare ci kujje gi ñu ngi koy def rek jëmale ko ci moom ngir mu bañ a bokk ca élection njiitu réew ya ñu war a amal. ki nga xamante nag moo jiite taxawu Sénégal Khalifa Ababacar Sall daanaka indi na ci ab tontu ci nga xamante nag moom mu ngi wax ak suñu naataango yo nekk ca rajo France Internationale ñu teewlu ko moom leader bu taxawu Sénégal Khalifa Ababacar Sall. Vous savez, j'ai pour habitude de ne jamais réagir à ces types de polémiques. xam ngeen ni man baaxoo ma di tontu yenn kàddu yi nga xamante ni teguwul fenn ñun waa taxawu Sénégal dañoo baaxoo di dem ci bépp dialogue national. maa ngi fàttali opinion nationale ak internationale 2017 maa ngi woon kaso te demoon nañ dialogue 2018 ak 2019 tamit naka noonu. mus ñu ñàkk wuyu ji benn dialogue ndaxte dañoo jàpp ni waxtaan moo mën a defar bépp jafe-jafe ci wàllum politique bu ñuy insister ngir amal ab scrutin inclusif dañoo jàpp ni ñëpp war a bokk ci joŋante njiitu réew yi ñu war a amal ci atum 2024 njiitu réew mi xam na loolu dialogue bi am na ay poñ yu ñu dëppoo am na yu ñu nga xamante nag dëppoo wuñ ci waaye waxtaan wi jeexagul ndax am na ay dispositions yu ci mel ni article 57 bu code électoral organes yi war a saytu élection yi tamit yooyu mbir yëpp dañ ci war a continuer di si waxtaan bëri na yoo xam ne ñu ngi si doon waxtaan te tamit nekkul suñu mbiru bopp. Certains nomment les organes qui supervisent les élections qui restent à régler donc c'est beaucoup de questions qui ne concernaient pas nos personnes. keneen ku bokk ca taxawu Sénégal àddu ci tolluwaay réew mi ki nga xamante ne moo di maire bu Ndakaaru Barthélémy Dias moom nag rafetlu na bu baax a baax ndégal bi nga xamante ne njiitu réew mi Macky Sall daal dina koy jël rek ngir bañ a bokk ca élection yi moom mi la di Barthélémy Dias di woo ñi nga xamante ne ñoo fare ca parti socialiste ngir ñu accompagner rek li nga xamante ne moo di candidature bu Khalifa Ababacar Sall moom mi la nag yemu ci mu ngi woo ndaw ñi ngir ñu gën a ànd ak dal rek moytu bépp xeetu fitna ak képp ku leen ci woo ñu teewlu ko moom Barthélémy Dias. rafetlu tey décision bu président Macky Sall jot a jël mooy renoncer ci troisième candidature am loolu mooy respecter constitution bi mooy benn bu ci tegu bi tamit mooy respecter kàddu bu mu joxoon askanu Sénégal dañ koy pencoo waxtaane ko ngir ëllëgam parce que lu ñu gëm ñun mooy ci jàmm la lépp xaj may sàkku ci président Macky Sall na def kenn kàttanam ba élection bi mën a nekk inclusive bien sûr pour ñuy respecter les conditions pour mën a bokk ci élection yi may lancer un appel à tous nos amis de la gauche tey candidature bu ñuy porter à travers la modeste personne de Khalifa Ababacar Sall candidature boobu c'est une candidature de principe candidature de valeur candidature d'avenir ngeen même moo wax ak ndaw ñi yéen ndaw ñi yéen la jeunesse du Sénégal yéen yaa leen di ëllëgu Sénégal waxu dialogue bi il y a eu beaucoup d'émotions il y a eu beaucoup de passion wante bu leen nangu kenn di lëndëmal seen xel wala di yàq seen xalaat dama ne jàmm ci la lépp a xaj tey yàlla defaral ñu sutura président Macky Sall nangu respecté kàdduwam bu kenn yàq seen xel pour ngeen dem defi leneen ba may président Macky Sall prétexte pour moom tamit bu leen defi leneen képp kuy wut nguur Sénégal
benn yoon kese la la yoon may nga am sañ-sañ di ko wuti ci yoon boobu mooy yoonu élection amul beneen yoon constitution bi mën ngeen ko gestu ngeen xool ko côté bu nekk benn yoon kese la leen constitution may pour mën a conquérir le pouvoir mooy ngeen jaarale ko ci ay élection fii su amulee benn kilifa diine bu fi am xalaat que dëkk bi moomeelam rek kon daanaka ci gàttal amul benn politicien bu fi mën a juum ba xalaat ne que dëkk bi moomeelam la. leneen ci ay xibaar Jibril Tine mi nga xamante ne moo daal di gàddu woon paaka rek daal di jubali imam Mame Balla Mbacké fële ca Baari Siin ca bésu tabaski ba ginnaaw ba mu koy jiite rek moom mi la nag yoon daal di na koy teg loxo jamono ji mu ngi ñu placé sous mandat de dépôt fële ca maison d'arrêt ak correctionnel bu Foundiougne ndem bu ne dañ ne rek dafa àndut ak sago ki dëggal boobule xibaar nag di Ansoumana Dione mi nga xamante ne moo jiite association sénégalaise pour le suivi et l'assistance aux malades mentaux moom mi la nag di xam ne boobule mbir nag dafa daal di rek yokk ci ñi nga xamante ne dañu àndut ak seen sago rek te ñu leen di yóbbu ca kaso yi fii ci réew bu Sénégal. Juge d'instruction bi dafa daal di ñaan rek laataa ñu koy atte ngir ñu mën a amal ab contre expertise médicale ngir xool rek ndax dëgg-dëgg ki dafa àndut ak sagoom wala déet. ñu àddu wàcce leneen njiital conférence des leaders bu Yewwi Askan Wi moom Habib Sy daal dina xam ne nag nit ki démb ba ñuy jàkkaarloo ko taskatu xibaar yi di leen jébbal ab plainte état bu Sénégal li ko waral rek moom mi nga xamante nag dëkkandoo Ousmane Sonko la fële ca cité Kër Góor gi moom ak nee na ak ñenn ci ay dëkkandoo ñoom dañu sonn ci boobulee barricade dañu def foofule ca buntu makkaanu Ousmane Sonko li ko waral rek day wàññi seen ab dem ak ab dikk li ñu bëgg nag mooy ñu dindi loolu nu mu gën a gaawee ba tax ñu fas yéene jébbal ab plainte rek jëbale ko ci état bu Sénégal. ci fàttali boobule barricade nag ñu ngi ko def ginnaaw bi ñu interpellé njiital Pastef ñaar fan ak juróom-ñett ci weeru mai bi ñu génn fële ca Koungheul ci caravane de la paix bi mu doon amal jóge Ziguinchor rek fas yéene ñëw fii ci diwaan bu Ndakaaru buntu makkaan Ousmane Sonko nag ginnaaw bi ñu ko indee fii ci Ndakaaru dañ ko daal di barricade. réew bu Sénégal jot na lu toll ci ñaar fukki bis ca bis yu BRT di bus rapide transit ni ki démb ci guddi bi fukki waxtu daal di jotee rek ki nga xamante nag moo daal di dalal yooyu les bis di commandant Badji bu port autonome bu Ndakaaru ci teewaayu taskatu xibaar yi nekk ci réew bu Sénégal ak ki nga xamante nag moo di Major Diagne di commandant bu brigade bu commerce bu port autonome bu Ndakaaru yooyu les bus nag ñu ngi ñëw rek fii ci réew bu Sénégal jaare ci navire bu Grande Brazil. ay nit yu bëggoon tukki ci tukki bu jaar yoon nag la waa police bu commune bu Bargny daal di teg loxo niki guddi ñaar fukki fan ak juróom-ñett jàpp ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weerum juin ñi nga xamante nag ñoo bëggoon a yóbbu yooyu lee doomu aadama ak ñi bëggoon a yóbbu dañoo joxante woon daje ñetti waxtu ci guddi fële rek ngir mën a dem ca diwaan bu Espagne ñi nga xamante nag ñoo doon def yooyu lee jëf ñu ngi nekk ay nappkat bàyyeekoo fële ca dëkk bu Yène fukki doomu aadama ak ñett rek daal dina leen jot a teg loxo bi ngi ñëwee ca boobu lee bërëb fukk ak ñett yi nag juróom-ñett yi ay góor lañ juróom yi ay jigéen lañ ci yooyu lee nag bokk na ci ay ñeent ña nga xamante ne nag ay doomu guinéen lañ ñaar ñi di ay góor ñaar ñi tamit di ay jigéen mu am kenn ka nga xamante ak ay atam yées na fukk ak juróom ñett maanaam fukki at ak juróom benn dong la am ab mineur la ñoom nag ñu ngi joxe lu toll ci 500,000 ak ñi nga xamante nag mooy di 600,000 ngir dem ca diwaan bu Espagne ñoom ñi la nag naroon a dem foofu ca diwaan bu Espagne toll nañ ci ñaari téeméeri doomu aadama ak juróom fukk ginnaaw bi nga xamante nag amal nañ ab l'enquête ñu ci ëpp nag ñu ngi bàyyeekoo fii ci Ndakaaru ca diwaan bu Médina. reportage bu bés bi dañ koy jagleel pombiteer bu yàqu bi nga xamante nag mu ngi ci marché yu Sénégal boobule mbir nag daal dina jaaxal lool ñay yëngu ca boobule secteur rawatina ñuy nekk ci wàllum njënd meek njaay mi ba tax suñu ndaw di Cheikh Tidiane Thiam ak Emmanuel Sarr ànd nañu dox daje ak ñenn ci ñoom ñu teewlu reportage. fukki waxtu ak ñaar jot na ci yoor marché bi wét na lool wuteeg ni meloon ci wàccaayu tabaski bi. ginnaaw ay fan bu jaaykat yi tàmbaliwaatee seen ab liggéey jànkuwanteeg nañ ak ay jafe-jafe. pombiteer yi déggoo li ma la wax yëpp a yam muy bu xonq bee bu weex bi yëpp a yam benn baaxu si boo ko saafee seppi ko day mel ni pat léeg-léeg da ngay saaf sax mu xam ñuul te doo xam lan moo ko ñuul loo lu ne nag di nga ko si def pour mu weex mais du weex.
ak njàqare feeñ na ci qualité pomme de terre yi ba yegg ci sooke jënd ak jaay mi lu wees loolu denc bi rek beneen jafe-jafe bu mag la. su fekkee côté boobu dañ dinañ ci am problème parce que doo mën a denc pomme de terre bu yàgg su jëlee une semaine say loxo moom mën na yàqu parce que mënoo jënd bagage yi xamante da ciy cher ba pare boo ko dencee tamit mu yàqu say loxo su boobaa tamit pertement lay doon. si waaw ndax ñun liñ desewoon si pomme de terre dañ ko joxoon suñu borom bitig bi ndax buñ ko bàyyi woon fii avant ñuy ñëw rek da ngay gis yëpp day dal di nëpp. phénomène bi nga xam ne laale na ak lim bu tolloog téeméeri junney tonnes yu teg juróom fukki junne ci ay pomme de terre yi ñu bayee ci biir réew mi tax na ba askan wi wan ginnaaw consommé local bi daal di jubali ci importé bi. man moom su fekkee sama côté moom par rapport si sama client yi lu siy wax pomme de terre importé bi moom moo si gën a baax parce que boo ko saafee doo si am benn jafe-jafe si lii bi quoi si defar. ci atum 2012 ba léegi bayum pomme de terre ci réew mi dafay gën di yokk saa su ne. li ko waral mooy jéego yu am solo yi producteurs yi def ànd ci ak direction bi yor wàllum agriculture bi. meññeet mi bari na lool ba tax ne ngërmande ñeel na société bii di Sénégindia ci lënkoo bu mu def ak baykat yi ba yegg ci jënd lépp lu ñuy bay. pomme de terre bokk na ci aliments yu ñuy gën di jëfandikoo fii ci Sénégal toppatoo ak taxawu ñeel na baykat yi suñu bëggee dooleel consommer local bi. ginnaaw xibaaru biir réew mi dañuy daw rek wutali ca biti réew ki ñuy jàngatal xibaar yi nga xamante nag moo fa am di suñu ndaw di Astou Baldé ñu teewlu ko. ay économiste ak i chercheur ñoo def ab l'enquête diiri fukki weer ngir saytu liggéey ak digg yi nga xamante ne njiitum réew mu gabone bii di Ali Bongo defoon na ko. ci résultat officiel u enquête bi chercheur bii di May Mouizi lu mu xamle rek mooy diirub juróomu ñaari at 2016 jàpp 2023 Ali Bongo ci téeméer ak juróomi dige yu mu waxoon fukk ak ñett rek la réalisé te lu toll ci juróom fukk ak juróomi ñeenti projet tàmbalee guñu leen te yeneen ñu des xaaju ñu bay yemb moom May Mouizi mu jàpp rek ni que bilan bi dalul xel te it lu waral seenu enquête du lenn lu dul yee askan wi ci dige yi nga xamante ne Ali Bongo dige woon na ko te jëfewu ko te it di leen bàyyiloo xel ci élection présidentielle yu nar a am 26 août bi ñu dëtmal ngir ñu gën a saytuwaat seenu tànneef. ginnaaw juróomi atu jàmmaarloo diggante armée Mozambique bi ak islamiste yi askan Cabo Delgado bu féete sa pencum Mozambique ñoo dellu ci waat ci seenu dëkk ñibbisi boobee ngi am ginnaaw taxawaay bu mucc ayib bi nga xamante ne armée gabonaise bi am na ko ak lëkkaloom ak armée rwandaise bi ak communauté régionale bi di SADC. conflit boobee jur na ay yàqu-yàqu yu bari lu mel ni que taal ay kër ak i magasin taal ay oto bâtiment administratif ay station service ay école ba ci banque jotoon nañ leen fa yàq ba looloo waral sax ñibbi ci askan wi ci gox yi di Palma ak Mocimboa da Praia doon lu tar ci ñoom ndaxte fu mu nekk nii amuñu ndox gu sell lekk ak naan doon lu jafe ci ñoom am nañu feebar te gisuñu hôpital ñu ëpp ci ñoom amuñu dëkkuwaay gu ñuy mën a dugal seen njaboot te dara waralu ko lu dul jàmmaarloo juróomi at. dëkk bii di Pays-Bas ñoom ñoo yeewoo niki tey ak ab ngelaw gu tar tempête estivale boobee moo tax ba benn jigéen ñàkk fa bakkanam te ñu bari am fa ay gaañu gaañu yu metti looloo waral sax autorité yu fa nekk bloqué yoon yu bari ba tere naawu bu junniy roppalaan ci aéroport Schiphol bu Amsterdam te nekk aéroport bu gën a mag ci Europe donte ñoom dañuy faral di am ay tempête estivale yu metti bu njëkk bi bu mu amee ba tey mat na téeméeri at diggante 2015-2018 amoon nañu ay tempête waaye tempête estivale bu fooree nii ñoo ngi koy door a dund. armée israélien bi ñoo génnee seenu troupe niki tey sa Jénine sa Cisjordanie
opération ñaari fan boobee taxoon ba lu toll ci juróom-ñaari nitu palestinien ñàkkoon fa seen bakkan te benn israélien ñàkk fa bakkanam ñu bari ñu gàddaay loo leen ci jamono ji officiellement opération boobee jeex na. ci ab bataaxal armée israélien bi xamle nañu rekk ni que soldaaru israélien yi génn nañu sa région bii di Jénine te nekk ab symbole de lutte palestinien contre Israël waaye nekk it tamit camp de réfugiés gu ëppi doomu aadama te nekk gu gën a néew doole ci wàllum jumtukaay ci fànn yépp. ñu wax ci wàllum tàggat yaram ak Coupe d'Afrique des Nations ñi nga xamante ak seen at yees na ñaar fukk ak ñett rek réew bu Maroc bu dalal boobule compétition dina daje ak Égypte ca final ba gaaw bi ñu dëgmal juróom-ñetti fan ci weerum suliet bi ñu nekk pharaon Égypte yi nag dañoo daan équipe bu Guinée benn bal ci dara réew bu Maroc dafa daal di éliminer Mali ca tiro bi kii dugal ñeenti bal kii dugal ñetti bal ginnaaw bi ñu témboo ku nekk dugal sa morom ñaari bal ca boobule jongante ginnaaw bi ñu téeméeri simili ak ñaar fukk boobule final nag nara nekk final bu am solo ndaxte Égypte bi nga xamante nag moo daal di jëloon boobule raw gàddu ca jongante bi ñu weesu moo nara jàmmaloo ak Maroc bi dalal boobule jongante yooyu la ñaari équipe nag jot nañu qualifié ca Jeux olympiques yu Paris yay am ca atum 2024 réew bu Mali ak Guinée ñoom ñëre dinañu football ñetteelu place bi ajuma bi kii jël boobule ñetteelu place nag moo nekk rek ki nga xamante ne mooy nekk ñetteelu équipe bi war a fekki ki nga xamante nag ñoo di Maroc ak Égypte ca boobule qualification ñeel wàllu Jeux olympiques yu Paris.